bu ko mënut a ñàkk fa nga wax parce que dañ daa gis mbër bu mu saan am combat autorité yi nekk ci dëkkam ñoo koy jàppale te lamb affaire la gox la léegi bu ñu ñëwee ba géej waay sentir que ni amatu leen poste bu dëgër ci ministre yi ci état bi kon combat bi est-ce que du métti ci yéen ak ñu leen daa jàppale ci bolo bu biir nga wax ci loolu tamit. waaw li ma ciy jiite rek mooy amoon nañ ko ñuy wax Malick Gakou amuloon poste te siiwoon na trop te daan nañ jàppale ñu géej waaye daan jàppale yeneen mbër Ahmed Aïdara ba mu yorulee dara lu mu am as 100 francs jox na ma ko yii man maa la ko mën a wax. déclaration ministre bi nga ciy wax. loolu dañ koy rafetlu liggéey moo ko fi andi du làmb te yaakaar naa ni xëy na ñàkk a déggoo rek a ci am li mu wax am na ci plein droit li ko ñor ñun moo ñu ñor mooy liggéey réew mi poste bi ñu ko jox mu respecté ñu ko mu sàmmal ñu ko ndax liggéey bi bu avancé rek ñun la ko defal kon nag mu liggéey sa Sénégal man moo ma gënal mu liggéeyal làmb ji kon loolu maa ngi ko ciy sant bu baax a baax di ko gërëm tey nag képp koo xamante ne wax nga ci rek tey Sénégal ñëpp di la ci ŋàññi ñi ngi koy jéggalu waaw loolu moom loolu laa lu ma ci wax ci côté boobu rek. waaw li ma ci waxaat mooy maa ngi sant yàlla baax a baax julli ci yonent bu baax a baax di sant sama ñaari waajur di gërëm aussi presse bi ñëpp mais maa ngi jiital bu baax a baax kàddu bi nga xamante ni moom laay waxaat chaque fois mooy maa ngi woo ñëpp ni Touba di Tivaouane di Kaolack di Ndiassane di Thiénaba di Yoff di woo suma sëriñ si Abdou Karim maa ngi ko ci woo bu baax a baax a baax di ko tàllal sama loxo parce que man gannaaw yàlla ak yonent bi ak samay waajur moom laa yaakaar aussi nag di nuyu njabootu suñu Babacar gi yëpp ndax man dama am ay famille yoo xamante ni dañoo nekk benn suñu koñ dafa am ay daayira yoo xamante ñii tijaan lañu ñii xaadir lañu ñii laayan te wallaay lazim kenn ku ci nekk da nga jël sa moyen jox ma foo xam ni ku baax yóbbu nga ma fa pour ñu ñaanal ma kon man dama far fépp te mënuma xaaj fenn beneen bu ci des mooy maa ngi sant ñëpp ñi nga xamante ni dañ may jàppale ci combat bi Sadio Gambi Nena Fall Jabel maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax autorité yi nga xamante ni ñu ngi géejawaay ka man ñu ñàkk ka ñu am ka ñu mën maa jox ka ñu bañ maa mañ a jox man ñaan laa gën a soxla sax te yeneen yi di gërëm aussi tamit ñi nga xamante ni moom lañ ma xamal mi Pape Mama Fall président école de lutte Balla Gaye yàgg sonn ci xale yi loolu yàgg sonn surtout man mun naa ne may nattoon wax dëgg yàlla maa ngi koy nuyu ak famille bi ñëpp di nuyu Andaw Ndiaye di ko ñaanal waajuram yi nga xamante ni ñàkk na ko yàlla na ko yàlla yërëm te xaar li naa jëna yàlla may ko xolu muñ di remercier baax a baax Moussa Fall di ko ñaanal moom it ci li nga xamante ni moom la nekk yàlla gën ko ci suturaal bu dal fanam di nuyu ñi nga xamante ni aussi ñoom laa àndal ku ci mel ne Liiru Jaan bi maa ngi koy sant di ko gërëm man liir aw ma fayam teg géejawaay dama naa ñun amuñu fayam liñ ko mën a rek mooy bàyyi ko ak yàlla suñu borom yàlla sàmmal ñu ko yàlla aaral ñu ko yàlla may ko xéwal bu bëree bëri ndax gis nga moom bu amee wallaay ñi nga xamante ni ñoo ñàkk jot boobu la am ci ñoom yéen xam ngañ ci dara képp ku mës a sonn mu yëg ko nga ko waxee ak boo ko waxul dagg na yitteem dem lijjanti loolu kon maa ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm defal ko tawfeex di nuyu famille Ale Ndiaye bi yëpp mi Baye Ale ak Aziz Ndiaye ak Kor Ndiak Masata Ndiaye mais Kor Ndiak maa ngi koy woowaat ndax moom it xam na man xam naa wax dëgg yàlla moom it ba combat bi taxawee ba léegi bàyyiwul moom ak xaritam yëpp yi muy àndal aussi tamit Lat Diop maa ngi ko ci woo Nena Tall maa ngi ko ci woo Aliou Sall maa ngi ko ci woo mais maa ngi woo ki nga xamante ne Moussa le maire Ahmed Aïdara Malick Gakou nag samay loxo rek laa yuutu pour mu ñaanal ma maa ngi koy ñaanal nag li nga xamante ne ñàkk na ko yàlla may ko lu gën loolu ndax borom xol bu rafet la wax dëgg yàlla géejawaay moom ñàkkuñu ko ñu ñuy mën a dimbali di gërëm sama benn xarit bu dëkk fii tout près bëggul ma tudd turam di gërëm Mbaye Touré Omar Bass waaw di nuyu aussi tamit Basirou Ka di ko woo ci combat bi di woo ki nga xamante ni mooy Jibiloo Jabel ñoom ñëpp maa ngi leen di woo aussi tamit di woo ñeneen ñoo xamante ni xëy na temps bi mayuñu ko xoj nañu mais maa ngi nuyu ñëpp di woo sama famille papa saaxu yëpp teg ko ci loxo Malal sama taw papa
di ñaanal Balla Gaye ak école de Balla Gaye ak géejawaay yëpp yàlla na combat yi yomb ci ñoom Youssouf ñëpp seen combat yàlla nañ ci yàlla may ndam ay gàkku ñeneen ak ñeneen mënuñoo lim ñëpp di ci woo aussi tamit sama famille papa yëpp waa Casamance Guinée Kolda géejawaay Kër Massar Kër Mbay Fall Ragrouze ba Tivaouane Peulh Golf Parcelles Fadia bi yëpp maa ngi leen di woo di remercier aussi sama xarit yi nga xamante ne ak samay nit yoo xam ne maa ngi ànd ak ñoom xam nga ñu sonn ci man loolu bëgguma na tudd seen tur ndax am na ñoo xamante ni boo ànd ak ñoom aajowul nit ñi xam leen mais daal l'essentiel li dox sa diggante ak ñoom rek ñaanal leen yàlla suñu borom mais képp koo xamante ni taxaw nga di ma dimbale rek maa ngi lay sant bu baax a baax a baax képp ku ma tudd sa tur tamit nga comprendre ma ñoom ñëpp Abdou Guèye ñoom ñëpp maa ngi leen di sant leen gërëm di nuyu sama yaay baax a baax nag ñu ñaan yàlla bàyyi ko fi di sant bu baax a baax sama mag Ibrahima Sakho di sant aussi tamit suñu soxna yi nga xamante ni ñoo ne ci kër yi muy Buri Awa Khadija di nuyu sama goro aussi tamit moom mi nga xamante ni jël na Fuuta yóbbu ma fa sàkku fa ñaan aussi tamit maa ngi leen di sant bu baax a baax jërëjëf waaw waalo aussi maa leen di sant bu baax waaw maa leen di sant bu baax a baax leen woo ci ko bari